asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara beneen yoon di ñëw tey rek comme niñ ko faral di defee indi leen benn secret bu am solo boo xam ne dañuy ñaan rek képp koo koy def na ko def si anam bu rafet anam bu neex yàlla itam te ngeen bañ di ko def si ay yëfi caaxaan képp ku ko jël tam di ko def si yëfi caaxaan xam naa ne doo si gis benn résultat ndaxte ñu ngi ñaan si yàlla képp ku fiy jël dara di ko def rek te jublu si lu gën jublu si lu baax rek luy defar yal na yàlla saafara ko sax balaa nga koy def kon lii secret bu am solo la boo xam ne ñi nga xam ne seen diggante dafa ñagas am na ñoo xam ne maanaam dañu nekk seen jëkkër wala seen jabar di sëy diggante bi du neex kenn xamut la moo ci nekk wala nga bëgg nit bëggante ak moom seen diggante neexut wala nga bëgg sëy ak nit seen diggante du neex te kenn du xam lu ci ne mu ngeen ko def kon si anam bu rafet incha allah secret bu am solo la yàgg naa ko liggéey yàgg naa ko defal ay nit te wax dëgg yàlla mbirum mu gaaw a gaaw la te am doole kon li ngeen def mooy bind lii ngeen gis seen écran li ci kaw moom ngeen reproduire carré bi ne ci kaw moom ngay bind comme ni ngeen ko gisee noonu ci kaw noonu ngeen koy bindee case bi nga xam ne moo nekk ci digg bi nga xam ne binduñ fa dara yow mi bëgg bindal sa tur ci kaw ki nga bëgg bindal turam ci suuf dégg nga soo paree nga tëj ko nga lem ko ba mu nekk téere soit nga def ko sa poche wala nga di ko def sa bagage mën nga ko def sa poche wala nga def ko sa bagage yow yaay xool waaye nag dafa ànd ak ay zikr bi dañ koy def ci diiru 9 jours muy juróom-ñeenti fan zikr yi mooy astaghfirullah moo nekk na ci suuf mooy astaghfirullah 100 fois moom ngay wirda salatul fatiha 100 fois nga wirda fa jamaxnaahum jamaan 403 fois nga wirda allahu muhammadu jibrilu 403 fois nga wirda awalu waduudu kabiru jaamiu 403 fois da nga koy def ba mu mat juróom-ñeenti fan muy mbir mu màgg te am doole képp ku ko def incha allah rabbi da nga si gis ay yokkute yu mag a mag sa diggante ki ngay bëgganteel. ndax boo xoolee lu ëmb secret bi nga xamante ni si ay mbir allahu muhammadu jibrilu fa jamaxnaahum jamaan macha allah ay mbiru màgg la yoo xam ne tey jii nii bu ko doomi aadama bi fexee ba def ko comme ni ma ko waxee ak zikri ndaxte zikri mooy activer secret bi lu am doole la lii mënoo ko def nit te li nga bëgg mënoo ko si am incha allah rabbi bu neexee yàlla suñu borom ndax man mi di waxee yéen yàgg naa ko def dégg nga te nit lépp lu muy def di si gis ndam di si gis résultat day ñëw di ko séddoog nit ñi kon def leen ko lu si des yal na yàlla barkeel ko yàlla rattaxal diggante yi defar sëy neexal diggante yi ak lépp kon ñu ngi yem fii di leen jox di daje suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.